asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bi ñuy daje ak yéen muy yowmal jumaa di leen baalu àq te di leen baal tey sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal ñu dellu siwaat rek ci suñu jataayu fàttalante ci alquran muy rek fahal mi muddakir wala qad yasarna alqur'ana li dikri fahal mi muddakir sun boroom jàppandalal ñu alquran ci ñu man ciy fàttaliku di ci xame loo xam ne rombon na ci jamono te fekki wuñ ko woon alquran di ñu ko xibaar li ñuy dund itam alquran diñu ci teg aw yoon fañ ca war a jaar ak fan wërta jaar di ñu xibaar itam suñu ëllëg bu ñu jaaree yoon wa jub lañuy dajal bu ñu jaaree ca mbooy ga it la fa nekk alquran kon leeral ñu rek suñu dimb ak suñu tey ak suñu ëllëg wala bi suñu borom def ci jàppandal ñu mën ciy def mudakara tey nag insha allahu taala xam ngeen ne ci jotaay bi ñu romb ñu ngi doon waxtaane yonent yàlla luut alayhi salaatu wassalaam tey ñu war cee toftal yonent yàlla Shuaybu alayhi salaatu wassalaam bokk ci ñi nga xam ne jaaroon nañu ci kaw suuf sun boroom yónni woon leen ci seenu nit moom it muy yonent bu am solo insha allahu taala te ñu ngi bëgg a def ak fàttali ci moom te jéem koo tënk itam ci li ci alquran joto rotal li alquran indi ci ay xissaam ñu bañ cee topp rek wetu taarix ca la téere yi indi ndax day faral di bari ak wóote waaye ñuy jukki rek ci li alquran indi ci moom tënk ci lenn ci ak dundam ci luñ mën a jariñoo comme niñ ko def woon ci xissa yooyu ñu romb ci yonente yooyu mu yonent yàlla Huud ak Saalix ak itam ki nga xam ne mooy Nuuxin alayhi salaatu wassalaam sunu maam bi ñuy waxtaane mu yonent yàlla Shuayb di ko xam ne booy xool ci askanam danga fekk mu doon ab sët ci sunu maam Ibrahima xalilullah ci wàlluk baayam sunu maam Ibrahima moom mooy maamam bu dee ci wàlluk yaayam itam yonent yàlla Lóot biñ doon waxtaane ci jotaay bi jàll moo ci maamam am nañu wax ne doomi Lóot ci boppam moo ko jur am ñu wax ne sëtub Lóot moo ko jur waaye ñaari ñu ko ci mën a jur rek du dee da ngay gis ne kon yonent yàlla Lóot maamam la ci wàlluk yaayam kon yonent yàlla Shuayb boo koy xool ñaari yonent ñoo ko séq mu bokk ci yonent yi nga xam ne ay arab lañu ku mel ne Saalix ak Huud ak Ismail ak Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay yonent lañ yoo xam ne ay arab lañu yàlla it defaloon na ko tawfeex yi dund na ci kaw suuf lu yàgg ndax dund na fi ñaar téeméeri at ak ñeent fukk ak ñaar te loolu tam mel ne tuutul sunu boroom subhaanahu wa taala yónni woon ko ci waa Madiyan ñuy ay niti boppam ñoom it ñu amee woon ak weddi yàlla di jaamu xërëm muy asxaabul ayka boobu muy tudd ci biir boole ci itam ñaaw aw jëflante ci wàllu commerce bi ñu daan def ñaaw itam ay jikko ci di dogale nit ñi ci àll yi di jël seen alal ak di leen lor suñ boroom yabaloon ko ngir mu jooyanti leen tegaat leen ci aw yoon ñu dëkke woon itam ci diggante Sham ak Xijaas ba tey itam seen béréb yooyu di béréb yu ñu xam nga xam ne ba tey seeni jeexital lu bokk ci ñoom cay béréb yi ñu dëkke woon jamono egg na foo xam ne ñi ngi koy gis
nga xam ne kon dund gi ñu lay bëgg a netti di dund ko amoon ci kaw suuf la ay nit lañu nekkoon ci kaw suuf te nekki woon fi anam gu mel nii ba sunu boroom subhaanahu wa taala alag leen alkande itam boo toppee ni nga xam ne Qataada noonu lay nettalee moom danaan sax yonent yàlla Shuayb bu sunu boroom daf ko yónni woon ci ñaari umma benn bi mooy niti boppam yi muy ilaa xawmihi waaye asxaabul ayka nag ñoom dañ ko soriwutoon waaye tiwul yàlla yónni woon ko ci ñoom ñooy ña nga xam ne ñoom la sunu boroom alag ca sawara wa ba mu indee tàngoor wa ba metti lool mu wàccee niir wa ñu dem ca ron niir wa di ca kerlu sunu boroom sawara la génne ca biir niir wa woo xam ne moom moo leen lakk ñi nga xam ne itam ñoo bokk ci ay nitam ñoom it te weddi woon ko ñoom it sunu boroom bëggal leen ci loolu mu wax ci biir muy xaacug malaayika goo xam ne ca lañu faatoo ñoom ñëpp boo toppee nettalib Xataada noonu la maanaam misaale ñaari alkande yi ndax alxuraan moo waxe noonu wala maa jaa amruna najjaynaa Shuayban wallazina aamanu maahu bi rahmatin minna nga dégg mu ne wa axasat alladina zalamu as-sayxa mooy xaacug malaayika ba tax na fa asbaxu fi deerihim jaasimin ka an lam yaxnaw fiha ala bu'dan li madiyan kama ba'idat thamud kon loolu xeetu alkande la boo xam ne dikkaloon na ñooñu ko weddi woon ci ay nitam bi ci des mu ne ci Shu'ara bim ne qaala rabbi a'lamu bima ta'malun waaye nag fa kazzabuhu fa axazahum adaabu yawmi zullati innahu kaana adaabu yawmin azim boobu mooy mbugal mi nga xam ne moom leen yàlla andil ca bam tàngee ba jamono ji tàng jër suñ boroom wàcci aw niir ñu doom roonu niir wa di ca kerlu suñ boroom lakk leen ci sawara ba ñu jeex tàkk kon mbooloo moom ko weddi woon ñaari kuréel yi asxaabul ayka nee leen ci suñ boroom moo leen alag ci anam gee ñi itam suñ boroom alag leen ci lakk ci sawara ñeemu alag leen ci xaacug malaayika kon kooku mooy yonent yàlla Shuayb muy koo xam ne bi ko yàlla yónnee fi yonent yi jaaroon rek fi la jaar muy indil leen rek baatub laa ilaha illallah woo leen ci gëm yàlla ak wéetal ko ak rafetal seeni jikko nam amee woon ci saalix ak ci huut ak ci sunu maam nooxin alayhi salaatu wasalaam ci li ñu romb ba ci luut biñ jàll lool rek la wax wa ila madyana axaahum shuayban qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru wa ila madyana waaw gi dafa amee maanaam wala xad arsalna maanaam yónni nañu ñun yàlla axaahum seen mbokk ma te mooy Shuayb ñu yónni ko ca waa Madiyan mooy wa ila Madiyanna axaahum Shuayban lam wax rek mooy la yonent yépp waxoon mooy qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru wax naa ba tàyyi ne loolu boo ko xoolee maanaa mi moom lim lay jox mooy rek laa ilaha illa allah boo ne ubudullaha rek samp nga jëmmi suñ boroom ji wane ne mooy ku am te yàlloo jaamu boo ne maalakum min ilahin xayru nag xamaluma leen jenn yàlla juñ war a jaamu judul moom booba nga dàq lépp lu dul yàlla ca nga waxee ne illallahu maanaam laa ilaha illallah yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom moo tax ma ne yéen sama nit jaamu leen seen boroom mooy ki leen bind te mooy ki leen moom amu leen jenn yàlla judul moom kat maalakum min ilahin xayru boo xoolee ci suuratu Shu'ara même wax jooju rek la fa wax te lam fa wax mooy la fa yonent yépp waxoon kaddaba asxaabul aykatil mursalin mu ne asxaabul ayka wedd nañu leen jiitu weddi woon yonente yàlla yi al aykati mooy ay béréb la woon boo xam ne dafa bari ay garab te garab yi jege da ràbbaloo nga xam ne boo duggee ci ron garab gi mën nga cee dox lu yàgg lu sori te naaj du la tiim garab yu ràbbaloo fatt te raj te yaatu te gudd loolu la ñuy wax al ayka ñi dëkki woon foofu nag ñooñu dañoo bokk ci ñi nga xam ne yàlla daa yónni woon yonent yàlla Shuayb ci ñoom dañ daan jaamu xërëm dañ
daan jaamu ay garab di ko yat di bam def lu mel ni estati ñu di ko jaamu. id qaala lahum shuaybun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin kon nag fattaqullaha wa atiuni mu ne is fàttalikol qaala ba waxee lahum ñeel leen Shuaybu mooy yonent yàlla Shuaybu ne leen alaa tattaqun mu ndax du ngeen ragal seen boroom mooy gëm yàlla te wekk ko weguk jëfi ndigalam ak bàyyi tereem ngeen womot ci li leen yàlla digal te bàyyi li leen yàlla tere ngir ngeen mucc ne leen man kat inni lakum rasulun amin ndawul yàlla laa rekk lu mu yónni ci yéen kon nag fattaqullaha wa atiuni ragal leen yàlla rek te ngeen topp ñu teg leen ci dëgg ak njub ne leen nag wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin man nag laajuma leen genn pay ci li ma leen di woo ndax yàlla rek mi may wooteloo moom moo yor sama fay. loolu nag lu am solo la ci yonent bi yàlla di ko wax, lu am solo la ci nitu yàlla di ko wax, ndax nit ki ngay orienté ci njub ak mbaax boo ci boolee laajum alal rek bu yàggee xam naa alal ja mën naa tax ba na nga leen war a wax ak dëgg bu wultul mën naa jafe ci nga wax leen ko, te dana yàqal ci wet itam ki ngay jubal wax ne danga ko bëgg a baaxal, ndax moom itam maanaam bu ñëwoon loo ko xupp ci sawara loo ko waar rek lu xolam yëngu-yëngu lu mu tiit rek bu jógee bay dem day jàpp ne moom kees googu mu jébbale te doon ko dajale ngir jox la ko jàpp ne mën naa raxas lépp rek ba tax na maanaam la nga koy wax la muy nekk lu ko war a tiitloo war koo jaaj yi du tax mu ragal ca, ndax day jàpp ne moom loolu mu joxe maanaam réparé ne lépp nii day baax. moo tax yonent yi di wax ne laa asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. saa boo leen yaakaaree rek ci loolu ñu lay jox rek bu yàggee mën naa dox sa digganteeg man leen a wax dëgg ak teg leen ci yoon, waaye ñoom it saa buñ xamee ne ñi ngi fàggu luñ lay jox rek mën naa tax ñu jàpp ne loolu ñu ngi lay jox moom lu mbiri ñàng-ñàng rek loolu moom yow ginnaaw ñu ngi la koy jox rek bu ëllëgee lépp war nga ko mën a lijjanti. moo tax doxinu yonent yi ak nit yàlla yi nga xam ne tege nañ ci yoon dëgg seen bopp rek seen maanaam seen boroom rek lañu wéeru, yàlla lañu yaakaar ci lépp, duñu sàkku lenn ci kenn, teew nag lu nit coobaru jox leen ko te yàlla tax rek ñu defal la ko fa la amal njariñ ëllëg, ndax joxe addiya ak xitma dafa bokk ci warteefu ab jullit, ndax bu ko joxee ku mat kam ko war a jox ci lislaam rek la koy dellool te loolu daf koy jariñ. kon loolu dëquwul lu sax la, waaye nag kiñ koy jox bu mu xàmmee jox gi ak bañ gee jox, te it bu mu tee mu wax leen dëgg, bu mu tee mu teg leen ci yoonu njub, ndax day yomb lool léeg-léeg kàccoor boo xam ne day am alal te ñaare ku mel noonu léeg-léeg alalam mën naa te nga mën koo jaarale fa nga ko war a jaarale. yonent yi ak nit yàlla yi piir nag ñoom meluñu noonu te it duñu leen yaakaar. moo tax ma ne la wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. ñoom ñi nga xam ne ñooy ay nitam nag moom yonent yàlla Shuaybu ginnaaw seenu ñàkk gëm yàlla itam dañ caa boole woon ñaari jikko yoo xam ne rafetul. benn bi mooy wàllu commerce bi ñu daan jëflante, ndax li ëpp ci seeni yëngu wàllu càmm la, muy yar ak jur ak di def commerce, waaye commerce bi dañ ko yàqoon lool di ci jëflante boo xam ne lislaam nanguwu ko, mu doon leen ko tere. la ca des mooy yàqute jikko gu toll ci di kar nit ñi ci yoon yi di leen tëru di jël seeni alal. asxaabul aykata boobu dañ ko daan def dogaale nit ñi di jël seeni alal, yooyu nag la leen doon tere. moo tax ma leen aw ful kay la na ngeen di matal li ngeen di natt di jox ñiy jënd ci yéen, waaye wala takunu minal muxsirin bu leen bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy manqué nit ki di tibb àqam. ba tax na wa zinu bil qistaasil mustaqim wala tabaxasu naasi ashyaahum wala taxasaw fil ardi mufsidin. ne bu ngeen di peese ci balance yu baax te la ngeen di natt joxe nay mat, bu leen di wàññi nit ñi seeni yëf muy seeni àq, te it wala taxasaw fil ardi mufsidin bu leen dox di yàq ci kaw suuf.
kon foofu tere na leen fi jikko yu ñaaw yi jël alali jàmbur waaye mu ngi leen tere tam wàllu tibbu àq ci wàllu commerce dañ daan def maanaam ñoom buñ demee di jënd ca ña leen tiim te ëpp leen alal buñ fay jënd dañuy taxaw temm ngir ñu jaay leen lu mat sëkk waaye buñ dikkee nag indi seen marchandise ba tëj seen boutique di jaay nag foofu dañuy manquil ñoom la ñuy natt di joxe nañ ci gis koo xam ne balance yi da koy manquil po yooyu ñuy teg sax ci kaw taabal bi di natt sax ñaare da nga gis koo xam ne da ci yor boo xam ne dañ naan kilo la baa ñu ne liibar la nga gis ko ci jëmm ji nit ñi wax la ko te fekk ca dëgg-dëgg du ko ndax boo ko yëkkatee benn ko taar yu noonu ñaare léeg dañ koy xeet ba mu xóot ba nga xam ne poids bi mu war a am dëgg-dëgg amu ko su ko defee nag buñ ko tegee yow ci sa bët moom da nga gis ne pont lañ teg boo xam ne liibar la waaye fekk matu ko nga xam ne kon ña ngay tibb sàq su ko defee nag yow buñ la ko defee yow kenn rek loola do maanaam boo demoon natt ko mu xaw a manqué sax manqué ga dul am solo ba nga xam ne mën nga koo xeeb ba du la jaral yenn wax yeeg yenn coow yeeg yooyu waaye moom mi koy def nag day gis ne bu la ko defee def ko sa moroom ba mat téeméeri nit wala fukki nit ndesaan yooyu bu ko dajalee day doon dara ak bu fekkoon ne saako suukar bi mu jënd mi ngi koy natt di jaay waaye mi ngi ciy wàññi di teg balance yoo xam ne dafa manqué su saako bi jeexee rek njëgu saako bi dana génn ba noppi mu dese ci suukar loo xam ne ci manqué yooyu ci la ko génnee te loola bu dajee rek day am njariñ ci moom bu ko defee ci lee def ko ci lee nag bu yàggee loolu day yokk am koomam nit itam mën naa jaay loo xam ne lu ñuy natt la mel ni kuy jaay ay yére ay tiise nga xam ne daf koy war a mettre noonu mën na laa nax jaay la ay yar bu fekkee yéewoo yar mooy loo xam ne day manqué mètre tuuti mën nañu jël bant boo xam ne yar la daal la ci nattal wan la ne mètre lañ la jaay loolu sax moom dafa xaw a fis ndax ñaare koo ko def bu demee ci téere ba xañ na mën na koo xam waaye ba ci niñ lay nattale sax ñu yore bant bi di natt noonu rek mën naa nekk bant boo xam ne mètre la waaye nag ci ni ñuy natte rek di xëcc di natt nii mi ngi ciy manqué laale par tuuti yoo xam ne doo ko seetlu yow waaw su ko defee tuuti yooyu muy xaw a manqué nag yow mën nga koo xeeb jàppe ko loo xam ne du am solo ba du la jaral wax waaye nag moom su la ko defee def ko keneen bu piis bay jeex rek donte que maanaam genn wàllu mètre la mën na koo desal boo xam ne mën na koo jaay keneen waaw yooyu nag bu ko defee ci piis bee def ko ci beneen piis bu yàggee rek bu lépp dajee day am njariñ ci moom nga xam ne benn yi moom bu dajee rek amal ko njariñ te yow miñ nax nag tuuti ga muy tuuti day tax nga ñàkkal ko solo nga xam ne nit ki yàlla rek moo ko mën a sàmm daal waaye bu dëngee nii moom te bëgg a naxe moom wax dëgg day mën a naxe ndax nit moo bindoo noonu nit la yàlla jox xel moo xam ne am na xerañte goo xam ne moom ay naxam moom maanaam bu la ko bëggee def dëgg-dëgg ngir nga mucc ci day jafe nga xam ne kon ci wàllu commerce daal dañ ci daan faral di def nax gu metti goo xam ne ñoom buñ jënd jee marchandise dañ leen di jaay lu mat waaye buñ dikkee bay détaillé nag foofu la ñuy noggutoo nit ñi di leen jaay yu manqué yoo xam ne daal moom doy na waar te loolu ba tey suñ jamono ji mi ngi am moo tax ci suuratu Hud loolu la fa wax ila madyana aqaahum shuayban qaala yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin gayru daf caateg ne wala tanxuzul mikyaala wal mizaan ndax kat inni araakum bi xayrin inni axaafu aleykum azaba yawmin muhit wala tanxuzul mikyaala mooy bu leen di manqué lati natt yi ngeen di natt di jaay nit wal mizaan ak balance yi itam ndax am na loo xam ne da ngay peese di jaay am loo xam ne mën nga koy jaay par pot waaw am na koo xam ne lim lay jaay mën na la koo jaay par pot am loo xam ne da koy jaay di peese pot beeg yëpp mën nañ ci def tappale ba nga xam ne mën nañoo tànk ba nga gis pot bu fees nii fekk amaana ci waroon pot bi nooxoon nañ ko baa ñu sol ci loo xam ne lu bon tuub bi dana am lum ci wàññi nee na kon pot yi wax dëgg nay mat rek waaw nay mat su ko defee bu dee lu ñuy peese it ba tey nee na nga fexe ba muy mat rek waaw yor balance yu baax rek mooy maanaam aw ful kay la wal mizaan su ko defee wala tanxuzul mikyaala wal mizaan mu ne man inni araakum bi xayrin ndax wax dëgg yàlla gis naa ne nag yéen a ngi ciw yiw suñ borom teral na leen dimbali na leen ndax dañ ne suñ borom joxoon na leen naataanga ju yaatu joxoon na leen tawfeex bu baax a baax mooy leen yéen békkooru leen yàlla xañu leen kon rek rafetal leen mbir yi moom de xanaa kiy naxee sax ñaare léeg-léeg ñàkk xel daf ciy am ndax yow
maanaam booy naxee xoolal ki ngay nax bi jiitu mooy nit ne yow ngay bëgg a nax te mooy kon bokki ngeen ci doon nit muy nit wala qad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri nga xam ne xamal ne nit ngay bëgg a nax xanaa nit ne yow kay sax da nga am loo ko rusi ndax ne kii kat sama mbokkum doomu aadama la xam naa kon baax na ñu ngi dellu siwaat ci jataay bi rek moo tali ko incha allahu taala